Salam gars yi j'espère que yéen a si jàmm ndogu ngeen léegi nag ñoo ngi si 10e épisode histoire koor gi pour ñu ko xamul chaque jour dinaa posté benn histoire ba koor gi jeex looloo tax ngeen war abonné wu surtout nag ngeen activer cloche de notification bi ndaxte loolooy tax à chaque fois bu ma posté rek YouTube envoyé leen ko. léegi nag tey andil naa ne ñetti histoire abonné yu tiitlu wante tey histoire dañoo xaw a gàtt peut-être vidéo bi du gudd mais bref première histoire bi histoire jinne la ci benn appartement yàgg nañ ko gis ci chaîne bi. deuxième histoire bi gars yi dañoo demoon fële ci plage Malika du ma la wax lu bëri wante troisième histoire bi moo gën a tiitlu ndaxte foog naa ne mën nañu dal ku nekk mën na dal ku nekk affaire car rapide la seetaan leen ba mu jeex moo xam leen benn affaire amee leen vidéo bi ma teg si bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! So story. ok pour première histoire bi abonné bi ñu ko yónnee moom tudd Pape Instagram la ma ko yónnee comme d'habitude bu fekkee tamit yéen am ngeen histoire ñëwal Instagram ngeen envoyé ma seen message ci saa si su ma ko gisee rek dinaa ko def vidéo bref Pape nag mu expliqué que ni moo ngi soog am benn liggéey boo la xamante ni dese fay ko xaalis bu bëri looloo tax dafa obligé déménager seen kër jël benn appartement fële ci Almadi ndaxte neen foofu moo gën a calme moom nag mu ngi expliqué que ni bâtiment bu mu loué nekk na bâtiment bu luxe am na ascenseur gardien sécurité au maximal en plus dafa calme trop du moins loolu la foogoon ndaxte nee na premier jour bu mu aménagé ba mu installé bagage yi yëpp premier jour bu mu fa fanaan rek ci la commencé dégg ay bruit yu bizarre yu jóge ci kaw voisin bi ci la ne ah peut-être kii ni ñoo ñëwandoo moom tamit daa aménagé kese wante Pape lu mu xamul loon bruit yi dina durer une semaine après chaque 3 heures du matin ba 5 heures bruit yi dañuy ñëw comme si am nay fauteuil yu ñuy buux wala am na nit buy daw moment yooyu noonu Pape neen affaire bi mënatu ko supporter lendemain bi ay côté midi rek mu jóg dem si waa ji Pape nag neen ci la décidé génn wax ak mooy dëkkandoo bu dëkk ci kaw bi mu bàyyi muy bruit yu muy def instant yooyu noonu neen ci la yégee mu dox escalier yi benn par benn wante neen bu mu egsee rek ba jaaxaloo mooy appartement boo la xamante ni bruit yi fa la war a jógee instant yooyu noonu bu mu fëggee Pape nee na bu mu fëggee rek ci la commencé di ressentir benn affaire bu bizarre karaw yaram bi lépp a taxaw comme si daa tiit wante moom comprendrewul ci la continuer di fëgg wante appartement boobu noonu kenn tijjiwul Pape nee na ci la taxawee foofu noonu fëgg lu yàgg comme si waa ji nekk fa moom nag loolu la jàpp ci la wàccaat suuf bu dem directement ci gardien bi pour boole waa ji wante bu mu egsee mu gis gardien bi taxaw instant yooyu noonu ñu nuyante ci la ko expliquer problème am mu ne ko man de ça fait plus d'une semaine mënu ma nelaw normalement ndaxte sama dëkkandoo day def ay bruit rek surtout côté 3 heures du matin ba 5 heures rek gardien bi ci la ko nee sa bon dëkkandoo noonu après ma de wax moom wante Pape neen bu mu ko nee dëkkandoo bu nekk ci kaw appartement am waa ji da ko xoolaat mu ne juumoo wante Pape nee ko non juumul moom la ndaxte bruit bi ci kaw dal bi lay jóge te foofu noonu la rek waa ji ci la ko xoolaatee mu ne mais foofu noonu kenn dëkku fa Pape neen bu mu déggee loolu xaw na tiit ci la ko nee forcément am na ku fa nekk wante gardien bi ci la ko nee buntu boobu noonu dañ ko rey dañ ko tëj carrément dañ ko suude pour mu gën ko préciser Pape neen loolu mënul nekk ndaxte dem na fugg léegi nii wante bàyyi ko xel gardien bi ci la ne toppuma neen ñoom ñaar bu ñu àndee bu ñu egg fa rek mu gis ni buntu boobu noonu dañ ko tëj complètement kenn mënu fa dugg Pape ci la ko ne mais buntu bi lu tax ñu tëj ko gardien bi ci la ko expliqué benn affaire bu doy waar mu ne ko borom kër gi si boppam moo tëj appartement bi ndaxte nit yi fi dëkkoon yëpp avant dañoo dund fii nii ay affaires yu bizarre comme par exemple ñetti locataires yu fi mujjee dëkk yëpp dañu am ay décès te ñoom ñetti ñëpp ci biir appartement bi la ñu gaañoo. am nag neen bu mu déggee loolu automatiquement mu tiit ci la ne gardien bi mu ne waaw mais mën nañu gaañu mais ban rapport la am mooy ak appartement bi. gardien bi ci la ko tontee mu ne bu fekkoon loolu kese la mun nañ ne lu normal la waaye ci biir appartement bii nii nit yu bëri dañuy jàmbat ay affaire yu doy waar. comme par exemple am na ñu fi dëkkoon ñu ne dañuy dégg ñu leen di woo ci biir wala ay bruit comme yi nga wax nii. looloo tax depuis le début sax bëgguma la ko wax wante c'est la première fois muy dal ñeneen ñoo la xamante ni dëkkuñu ci appartement bi rek Pape ci la ko ne loo bëgg wax kon fii nii dañ ko dëkk am na jinne yu fi nekk gardien bi ci la ne waxuma loolu wante borom kër gi moom gëm na ko à 100% ndaxte dafa demoon mooy ci benn sëriñ bi ne ko ne tëj appartement bi ndaxte du pour nit yi Pape nag neen bu mu déggee loolu dafa ne kii day wax lu ko neex gardien bi ci la demee yoonam moom nag bu duggaat ci appartement wante nee na jour bu si toog fekkante ni dem na liggéey ba wàcc ba benn moment rek ci la déggee ay bruit yu bizarre yu jóge si côté balcon am ne noonu la génnee dafa foogoon ni am na ku koy woo suuf wante loolu mënul nekk c'est impossible xamante wu fi ak kenn wante Pape
nee na ci la commencé dégg comme si am na ku koy woo nee na noonu la génnee ci balcon bi mu taxaw mu déggaat am na benn baat bu koy woo moment yooyu noonu ci la comprendre que ni ku koy woo ci kaw la nekk mooy balcon bu nekk ci kaw bi ci la tourné rek yëkkati bopp bi moment yi exactement ci la gisee benn loxo bu bizarre loxo bu gudd te en plus baaraam yi benn forme bizarre la am Pape nen bu mu gisee loolu automatiquement xam ne lii du loxo nit wante lu ko gën a jaaxal loxo bi dafa gudd trop. papa nee na lu dugaatee ci biir jël quelque affaire am rek daw génn nee na guddi soos noonu fanaanu fa. dafa dem si benn appartement cousin am boo la xamante ni soriwul fa nee na fa la tëdd ba lendemain bi. moom la ne automatiquement ci la dellu appartement am moom ak cousin am ñu récupérer bagage am yi yëpp nee na depuis jour boobu noonu ci la bàyyi appartement bi même caution am dernier mois yi lépp fa la ko bàyyi. nag gars yi histoire papa bi nii la jeexee wax leen ma loolee xalaat ci commentaire yi moom papa je suis fier de toi say boo gisee loo comprendre rek dawal mais bon yéen wax leen ma loolee xalaat jàpp ngeen ni papa journée boobu noonu mais guddi soos noonu dafa tiit rek peut-être du affaire jinne peut-être loxo normal la wala jàpp ngeen ni franchement jinne moo fa nekk wax leen ma loolee xalaat ci commentaire yi ñu dem ci deuxième histoire. ok gars yi pour deuxième histoire yi foog nañ boo leen ko paree déglu di ngeen bàyyi dem géej guddi waroon ngeen ko bàyyi sax ndaxte yàgg naa wax si géej guddi si chaîne bi mais bref abonné bu ko tudd moo ngi tudd Ahmadou nag moo expliqué que ni histoire bi mooy xewee plage Malika en plus plage Malika foofu noonu yàgg naa fa déggee affaire moom nag moo expliqué que ni moom ak xarit tamit dañu am benn rituel bu bizarre rituel bi mooy chaque année benn yoon dinañuy dem mooy géej te ay guddi lay doon ñu dajaloo ñoom ñëpp ñuy waxtaan te dañuy taal mooy xal si digg bi jàpp leen détail boobu noonu. léegi nag Ahmadou mu ngi expliqué que ni guddi soosu noonu la ñu waroon daje moom ak xaritam yi yëpp ci lañ andee musique andi mooy li ñuy naan def lépp toog en plus xal bi nekk si digg bi encore une fois benn détail bu important la. léegi nag fa lañ toogee foofu noonu ba ay côté 2h 3h du matin ñu ngi waxtaan et tout ça rek ci lañ séenee ay xale yu jigéen yuy ñëw si ñëw. et ça yooyu noonu xam ci góor yu mel ci lañ commencé di kontaan ñu ne au moins dinañ am mooy benn présence féminine bu ñuy wettali grave erreur mais bon Ahmadou mu expliqué que ni bu mu njëkkee gis xale jigéen yi daaw waa groupe bi bu leen kenn woo ñii bu ñu ñëwee dañoo soof dañuy yàq ambiance bi Ahmadou sist mais bon neen loolu la wax waa groupe bi ñoom ñu ne li nga wax ni dëgg la neen xale jigéen yi dañoo doon dem mooy benn côté di dem seen yoon rek ñu jàdd rek ñëw si ñoom Ahmadou neen bu mu gisee loolu ci la meree mu ne ñii moom dañu xaw a soof show yi bu ñu ñëwee ba egg foofu noonu rek ci lañ ne est-ce que mën nañu ñëw si yéen toog moment yooyu noonu xaritu Ahmadou si saa ñu ne kaay leen toog moment yooyu noonu Ahmadou mu expliqué que ni mënuñu bañ xale jigéen ñi ci lañ toog ak ñoom Ahmadou ne ñu continuer seen waxtaan wante ju jigéen ñi ñoo ngi noppi rek ba benn moment ci la remarqué benn xaritam commencé na di leen jege si comme si da leen bëgg doxaan nee na kooku noonu moo gënoon bëgg jigéen si groupe bi Ahmadou nag nee na tàllu ko sax muy waxtaan ak yenn xaritam yi ñu andi benn débat et tout ça Ahmadou nag moo ñu wax ni nee na moment yooyu noonu ambiance bi yàqu na mooy booy nu ñu meloon au début ñoom ñëpp a changé ndaxte xale jigéen ñoo fa ne nee na affaire bi xawoon na ko soof mu ne ça va ndaxte mooy xaritam bu mu dellal mooy waxtaan ak moom normalement nee na ba benn instant rek mu ne xal bi commencé di wàññeeku moom nag neen ci la jëlee ay mat pour yokk xal bi wante moment yooyu noonu bu mu doon yokk xal bi rek ci la gisee benn affaire bu ko tiital xale jigéen yooyu noonu amuñu ay tànk nit wante ay tànk béy la chaque jour loolu la yéen avec jinne xaw ma lan lañ am ak béy chaque jour tànk béy mais bref Ahmadou bu mu gisee loolu pour la première fois paniqué wul ndaxte xam na ni fii nii gars yi ñoo leen jéego ndaxte nee na alentour yi kenn neew fa léegi ci la demee toogaatee nànk commencé di fixé xale jigéen yi wante ñooñu seen wax përiwul mooy seen xarit bu bëgg jigéen muy wax ak ñoom wante comme si duñ ko tontu normalement Ahmadou ne ci la leen di fixé rek ci la remarqué beneen détail bu doy waar seen bët yi dafa xaw a bizarre seen bët yi dafa doy waar trop comme si moo gën a xóot que bëtu nit normal Ahmadou ne ci la comprendre que ni ñii duñ ay nit mais waroo ko comprendre bu yàgg vu que gis nga amuñu tànk nit mais bref Ahmadou nag neen bu mu comprendre loolu ci la déwee xaritam bu nekk si côté am nànk mu ne booy il faut ñu dem ñii nii am na lu ñu àndoon boobu nag bu mu gisee kanam Ahmadou si saa si mu xam ne ni c'est urgent ci la ko waxee ñëpp benn par benn instant yooyu noonu xale jigéen ñi comme si remarqué nañu Ahmadou nee na ñoom ñëpp ci lañu jógee rek ñu jigéen ñi
commencé di yuuxu du ay yuuxu nit nag bu nekk ay yuuxu nit du ñu daw wante ay yuuxu yu bizarre nee na musul dégg sax yuuxu yooyu. Amadou nee na moom ak xaritam yi ñoom ñëpp ci lañuy dawee jubal si seen oto bu gaare fekkente ni andi nañ oto neen buñu eggee rek ñu dugg ci biir instant yooyu noonu Ahmadou ne bu mu xoolee ci ginnaaw ci la gisee ni xale yu jigéen yooyu noonu bougé wuñu oto bi bu mu commencé tàkk rek ci lañuy jugee di daw di dàkk ci oto bi wante Ahmadou neen lu gën a doy waar mooy xale yu jigéen yooyu noonu dawee wuñu seen ñaari tànk comme ay nit wante comme ay mala dañoo doon dawee ak quatre pattes maanaam comme muus lu muy dawee xaj gaynde mooy mala yu am ñeenti tànk yëpp noonu lañ dawee ndax dañoo sëgg instant yi noonu waa oto bi ñoom ñu ngi yuux wante oto bi bu mu génnee mooy si plage bi rek dugg mooy si tali bi moment yooyu noonu xale jigéen ci lañ taxawee rek jóg Ahmadou ne ci lañ xoolaatee mooy yoon bi ñoom ñëpp dañoo tiit kenn si ñoom xamul lu ñu gis noonu léegi nag Ahmadou moo ngi expliqué que ni depuis jour boobu noonu delluwaatul sax plage bari dafa dem ay guddi histoire bi ni la jeexee moom nañ leen amul explication guddi soos noonu ay nit la gis wala peut-être ay jinne la moom nenu ba léegi xamul xaritam tamit ñoom mënuñu expliquer carrément lan la ñu gis léegi nag ñun ñoo ci des enquêteurs yi moom jàpp naa ni waaw li jinne la ay tàggu béy foo ko dégg rek xam ne ay jinne la ñoom nag loolu mooy seen marque de fabrique à chaque fois tàggu béy mais bref yéen wax lu ma loolu xalaat ci commentaire yi ñu dem ci troisième ak dernière histoire léegi nag pour troisième ak dernière histoire bi abonné bu ko dund jigéen la moo ngi tudd Fatou sérieusement nag Fatou la tudd bii fa moom changé ma tur bi comme ni ma la ko waxee Fatou yi moom ñooma jinne yi benn longue histoire d'abord la mais bref Fatou nag mu expliqué que ni moom infirmière la te moom hôpital bu muy liggéeyee dafa xaw a sori trop looloo tax day obligé di yeewu ay fajar chaque jour fajar lay yeewu jël car rapide ba benn moment mu jëlaat oto bref comprendre ngeen moom nag nee na benn jour mu yeewu ay xaaju guddi nee na fàtte na ban heure la wante affaire bi dafa teeloon trop nee na ci la demee moo ci tali bi pour jël oto jàpp na ni car rapide duy daw heure yooyu noonu taxi la doon xaar wala beneen moyen de transport wante ne bu mu taxee rek ci la gisee benn car rapide buy ñëw wante car rapide bi dafa xaw bizarre nee na da ko sentir mais bon car bu mu ñëwee rek taxaw mu yéeg wante mu neen lu mu njëkk remarqué mooy car rapide boobu noonu amul apprenti déjà loolu dafa doy waar te en plus amul benn lampe buy tàkk ci biir dafa lëndëm neen ci la toogee rek oto bi jubal dem yoonam déjà amul benn ak bu mu buggal rek boo yëg car rapide la plupart du temps doo laaj foo jëm mais bref am na mu expliqué que ni oto bi ci la commencé daw ak doole ba egg côté arrêt bi moom la jàppoon na ni oto bi dina taxaw wante oto bi romb dem yoonam instant yi noonu nag Fatou nee na ci la tiitee ci la ne mais chauffeur romb nga arrêt bi de wante kenn tontuwu ko ndaxte mu expliqué encore une fois am na ay nit yu mu toogal wante car rapide bi dafa lëndëm gisul kenn car rapide bi ci la continuer di daw rek mu gis ni yoon bu muy jël nii day génn Dakar instant yooyu noonu dina te tali bi mu ngi wéet nee na mënu yuux mënul def dara Fatou nag nee na moment yooyu noonu ci la commencé di paniquer mu commencé di saaga chauffeur bi wante moment yooyu exactement nee na fekkente ni dafa toog mooy si braquard boo la xamante ni boo tourné da nga gis chauffeur bi mooy bu nekk au fond bi nee na ci la tourné di ko saaga rek chauffeur bi ci la taxawee subitement rek moom neen bu mu gisee chauffeur bi tiitaange ci la ko jàppee ndaxte kanam bi du kanamu nit Fatou ci la ne lii mënatuma digérer ndax oto bi jëlaat yoon bi commencé di accélérer di xël nag mu expliqué que ni oto bi nu mu nekk di daw ak doole yëpp mu ngi yuux wante comme ni ma ko waxee encore une fois nee na gisul kenn tali bi kenn newu si instant yooyu noonu rek ci la remarqué nit yu fa toog kenn bougé wul ne loolu da ko fàtte woon sax nit yooyu noonu bu ñu eggee mooy si benn côté pour lampe rek ci la gisee ni ndekete duñu ay nit Fatou instant yooyu noonu ci la ne saay il faut ma génn ci la dawee ba si côté buntu bi Fatou nag neen oto baa ngi daw noonu la tëbee rek mu daanu suuf moom nag mu expliqué que ni moom bu mu tëbee ba daanu boobu bay njëkk dal instant yooyu noonu rek ci la xamee saa si neen nag après loolu fàttalikuwul dara wante bu mu yeewoo ci lal hôpital la ko fekk automatiquement ay mbokkam ñëpp a ngi fa rek ci lañ ko expliqué benn version boo la xamante ni nduroowul sax ak lu mu dund maanaam mbokkam mi luñ ko expliqué ak moom lu mu dund bokkul sax ndaxte mbokk yi dañ ko wax ni dafa demoon ba ci arrêt bi rek mu daanu xam loolu rek lañ ko wax ñu ne ay nit ñoo ko yóbbu hôpital wante Fatou nee na moom elle est sûre à 1000% lu mu dund te jàpp na ni
jour boobu noonu dañ ko jombal wante Fatou comme ma leen ko waxee gëmul loolu moom lu mu dund dafa différent gars yi lañ ko wax ci la ne mais bu fekkee loolu yëpp dëgg la ndaxte am na benn preuve loxo bi daa damm ne loxo bi nan la mën a dambee gars yi ci lañ ko expliquer que ni benn affaire ñu ne bu mu yéegee ci biir oto bi ci la commencé paniquer crise daanu tëb mooy ci car bi xam mu ne ñu ne encore une fois ay nit ñoo ko yóbbu hôpital lu mu dund noonu ak lu muy raconter bokkul après gars yi ci lañ ne kii est-ce que nekkul di dof moom tamit nee na luñ koy wax ni yëpp est-ce que mu jàpp est-ce que nekkul dof fan nag muy expliquer que ni jour yi si toog metti trop si moom ndaxte dafa stressé wu lekkatul naanatul ndaxte dafa jàpp ni peut-être heure yi xel baa nekk di dem waaye quelques jours après dina xam lan moo ko dal réellement ndekete Fatou dafa doon jël ay médicaments yooyu noonu lu mu ngi jël quantité bi dafa bëri trop médicaments yooyu noonu pour antidouleur la lu mu si doon jël dafa ëpp benn xaritam médecin moo ko découvrir bu mu ko waxee mu ne médicaments yi boo si jëlee ba ëpp yenn saa yi da ngay commencé am ay hallucination médicaments yi ñoo la déliréroo ngay gis loo xamul instant yooyu noonu Fatou ci la accepté loolu ndaxte quelques jours après mu bàyyi naan médicaments yi complètement neen ci la remarqué ñaari affaires yu garaw première bi mu commencé di sawar ndaxte médicaments yu ndeketi ñoo doon tax muy tayal te en plus stress am wàññeeku bref léegi nag histoire Fatou ni la jeexee moom nag nee na gëm na ni médicaments yi am na rôle yuy jouer wante nee na jour boobu noonu lu mu dund xam na ni c'est réel à 1000%. léegi nag yéen a war a toon est-ce que gëm ngeen ni Fatou jour boobu noonu ay jinne la gis wala comme docteur ni ñu ko waxee moom tamit def na propre expérience médicaments yooyu noonu maanaam garab yu doon naan ñoo tax mu déliré jour boobu noonu man moom personnellement jàpp naa ni mooy garab yi loolu laa jàpp ndaxte genre après moom si propre constat am ne bu ñu ko bàyyee naan rek la commencé di sawar en plus mu am benn énergie wax leen ma yéen loolu xalaat ci commentaire yi vidéo bi ni la jeexee mu wax leen benn affaire commenter leen garab au moins ma xam ne seetaan ngeen vidéo bu fii mu wax leen benn affaire aimé leen vidéo bi ba suba na jàmm yàgg si yéen